di ci teg sëriñ Baba di ci teg Cheikh Mahi Ibrahima Niass di xalifab Medina Baye ak sëriñ Cheikh Tidiane Oumayma di xalifab Léona ak mbooleem këri diine yi ci des yépp su ma tuddee yooyu rek yóbbaale naa ñëpp. li tax ñu jiital leen ci nuyoo yi nag mooy lii ñuy def ñoom lañ koy defal ndax li ñuy def ak li ñu woote mooy li nga xam ne ñoom ñoo ñu ko jàngal ñoom ñoo ñu ci yar ñoom ñoo ñu ci tàggat ba noppi di ñu ci xaar suñ dajale woon fii tey mu nekk conférence de presse boo xam ne am mbërum làmb la ñuy jàppale wala kuy wuti musique di def disque d'or wala yu mel noonu suñ kilifa yooyee ca Touba ak Tiwaawoon ku ko ci dégg di nga rus lool parce que da ngay xam ni Cheikh Tahirou ak Imam Darame kat xaaruñu leen woon fii waaye fii ñu toog nag tey sikk sàkk nekkul ci ne dëgg rek moo tax ñu toog fi ak bëgg jàmmi réew mi ak bëgg développement réew mi te loolu dara mënu koo doxal lu dul réew mi nekk ci dëgg dëgg googu nag du dëggug ma sàmba du dëggug ma demba waaye dëggug yàlla la di loo wax xàtt nag di lu metti muy dox ci dëgg bari loo mën a perte bari loo mën a ñàkk bari loo nangoo muñ pour nga mën a taxaw ci dëgg kii ñu fi dajale nag muy président Ousmane Sonko yàlla de moo xam ku jub yàlla moo xam ku nekk ci dëgg waaye mbooleem jumtukaay yi jaam mën a jëfandikoo ngir am yaqiin wala am yaakaar ci ne kii ku jub la ku sax ci dëgg la jumtukaay yooyu yépp ku ko ci natt da nga fekk ne da nga ko am ci moom 100% kon jàpp nañ ne wuute wut ak dëgg gi moo tax ñun nanguwuñoo wute ak moom ndax pare wuñoo wute ak dëgg ñun bu neexee dëgg la ñuy àndal bu naqaree dëgg la ñuy àndal ñi wuuteeg dëgg sax saa bu ñu leen laajee yéen li ngeen nekk dañuy wax ne ñun kat wuute wuñu ak dëgg ndax ku ne gis na agence judiciaire de l'État keroog bi mu defee benn interview ci kanamu juge bi dafa wax ne Sénégal de état de droit la ñun Sénégal ci dëgg dong lañ nekk duñ jaay kenn doole amuñu sax ay détenus politique nga xam ne salle bi sax dañ doon reetaan parce que moom ci boppam xam na ne lii muy wax maanaam safaanub dëgg la waaye dëgg mooy loo xam ne saa yoo ko bàyyee tamit mu dem saa bu ñu la laajee ndax yaa ngi dëgg doone nekkatuma ak dëgg même président Macky Sall soo ko laajoon day wax ne man maa nekk ci dëgg waaye nanguwul a bàyyi dëgg ba noppi assumé ne bàyyi naa dëgg kon dëgg rek mooy dëgg dëgg rek moo jara wut dëgg rek moo jara àndal loolu nag moo tax ñu teew fii tey ci biir dëgg googu ñuy wut nag ak li ko wër daf cee am loo xam ne moom lañ ñuy xaare muy gindi doomu aadama yi waaye di leen gindi ci dëgg ak woo leen te woo leen ci dëgg ku gis suñu toogaay bi tey di nga xam ne bu dul effectivement le 17 bi am muy ñaari atte yi am ci diggante CEDEAO ak diggante atte CEDEAO bi nga xam ne CEDEAO mooy atte Sénégal ak Ousmane Sonko ci ay mbir yu bari yuñ jàpp ne ay tooñ la bañ yóbbu ci kanamu cour boobu pour mu atte ñu ak kalaame boo xam ne état Sénégal ci boppam moo def kalaame ci cour suprême ci candidature Ousmane Sonko ngir wax ne daf koo bëgg a génnee ci liste bi loolu nag nekk mbir mu garaaw moo xam ne ñaar moo ci am mooy nan ñaan ci yàlla loolu bañ a am mukk ci kaw suuf waaye itam dolliwaat xamal nit ñi loolu ñuy bëgg a def lan la bañ man koo ba mu jaral leen ñu woor jaral leen wird jaral leen sàkk sarax pour loolu bañ a am parce que tey jii bépp télé bu ñu fekkoon muy tàkk ci réew mi ñu ne télé bii kat dañ koy fay weer comme ni ñu defoon groupe Walfadjri xëy na sax mënees na ko toloree wala mënees na koo ñàkk a toloree waaye bu ñu ne woon télé bii de danañ ko fay ba yawmal xayaamatil akbar télé bi dootul tàkk danañ xam ne loolu kat lu garaaw la kon balaa ñu koo def nañ ko seet ñu seetaat ko kuñ fekkoon fii ci caméraman yi na la bés naka tey dootoo caméra li des ci sa àdduna dana nekk mbir mu diis muñ teg ci sa kaw commerçant bu ñu ko defoon dana diis ci yow imam bu ñu newoon yow li des ci sa àdduna dootoo taxaw ci minbar di jiite dana diis ci yow Ousmane Sonko nag liggéeyam moo nekkoon liggéey ci nu mu tuddati impôt et domaine la nekkoon inspecteur
ginnaaw état Sénégal dogal ne ko de li des ci sa dund dootoo nekk inspecteur u impôt raje ko ci mu bàyyi fa lépp jël liggéeyam def ko muy politique nag falu la ak fale lii ñuy wuti mooy ginnaaw suba état du Sénégal li muy sàkku ci cour suprême mooy li des ci noyyi Ousmane Sonko ci àdduna bu mu mën a fal nit te bu mu mën a falooti loolu nag benn waay bu mel ne tey Baye Assane Mesere mee toog ku ko defoon loolu nga xam ne maanaam dane ah yow kat da ngay politique te kenn gëmu la sax suñ ne woon dañ lay raje ba dootoo mën a fal nit dootoo mën a falu war na Sénégal yëpp ñu taxaw ba loolu même bu fekkee lu mënta ñàkk am la na nekk ci dëgg gu leer nañ te ñu xam ne lii rek moo fi mën a am parce que tey nit ki ñu yaakaarut fukki at yii ci kanam mën naa am sax am ñu ko yaakaar te xam ngeen ne Ousmane Sonko bu caaxaan jeexee dëgg des xam ne askanu Sénégal dañ koo bëgg dañ koo yaakaar nit nag boo demee bay tas yaakaari jàmm ñi war nga koo teg ci ay baas yu leer loolu nag moo tax ñu bëgg a leeral Sénégalais yi ñu xam ne li ñuy defi mooy état bi moom dafa sàkku ci cour bi ne ko jëleel ma Ousmane Sonko ci dootu falu li des ci àddunaam waaye dootu mën a fal ak nit li des ci àddunaam loolu nag xam ngeen ne mbir mu garaaw la moo xam ne jàppoon nañ ne sax Sénégal moom wërta àgg foofu bay tëgg loi sax bu mën a def loolu doomu aadama waxuma laak nag fekk koo xam ne wóor na ne loi bii dalul ci kawam mere ko ak ragal ko ci wàllu élection rek tax nga bëgg a jël loi boo xam ne moom moomul loi bi nga teg ko ci kawam te bari ki démb kat daf ñoo joxoñoon Karim Wade ne ñu sàcc la sàcckatu muket sax sàcc nañ ko sàcc nañ lu ne trian nañ fépp ba mu neex leen ñu jëlaat Khalifa Sall ne moom itam ab sàcc la sàcc nañ milliard nangu wërta jiite dara ci dëkk bi moom itam dox ba yàgg état boobu tey waññi ko waat ne Khalifa Sall ak Karim Wade mii nga xam ne maa waxoon ne dañuy sàcc ak dañuy tappale génn naa ca la ma waxoon léegi nag nañ amaat sañ-sañu bi nga xam ne ku sàccu te koy am nañ amaat sañ-sañu bi nga xam ne ku triané wu te koy am kon état bi diggante booba ñun ñëpp ñu ngi dund fi kenn deewu fi ndegam moo mën a jël Karim Wade ak Khalifa Sall ba mu neex ko mu xëy ne la ma waxoon ci ñoom dara amu ci maa ci dellu gannaaw su bëggee songaat keneen même bu fekkoonte ne daanu rek ko wax dëgg sax war nañoo teew ci ay yëfam ndax day mel ne day wax tey weddi suba noonu la état bi doxale léegi nag ñun ñi nga xam ne ay sëriñu daara lañ ak ñun ñi nga xam ne ay imaam yi jàkka lañ ak i jumaa ak ñi nga xam ne ay ustaas lañ wala ay gindikat lañ ay yeetekat lañ ak ñi nga xam ne sax dañoo def seenu cër ci àdduna muy toog yor seen kurus di ñaan ci yàlla ñooñu la ñuy woo woote bi nag du dañ leen a woo ñoom génnee ci citoyen lambda yi ndax ñëpp la yàllaa leen bokk bind te effort bi mu def ci imam bi moom la def ci caméraman bii pour mu judd kenn ku nekk nag la nga nekk yàllaa ko sàkk mu xalal law yoon ñu bëgg a boole dooley askan wi ñi nga xam ne jàpp nañ ne lii Ousmane Sonko di dund teguwul ci dëgg te teg na ci ak tooñaange képp koo xam ne jàpp nga ne loolu kat maanaam amul dëgg lenn lu ciy ceslaayul dëgg lu nekk ci lii ñu koy teg dañoo bëgg ñu ànd bokk ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu àtteel ñu dëgg ba Ousmane Sonko mbooleem pexe ak lu ñuy jéem ci kawam loo xam ne dëppoowul ak dëgg yàlla bu mu ànd ndax ku wax mu yegg nag yàlla la neex te bu kenn wóolatut yàlla ñun de wóolu nañ yàlla bu kenn doylootut yàlla ñun doyloo nañ ko bu ñëpp sànnee yàlla ànduñoo ak moom it ñun sànni wuñ ko ànd nañoo ak moom wóoluwuñ doolee kenn ku dul doolee yàlla subhanahu wa taala bëgg nañ yàlla mi nga xam ne mooy attekat bu mag bi mu atteel ñu dëgg ba Ousmane Sonko ñaar yii ñu war a atte ci moom benn bu ci nekk mu am ca ndam lu rëy lu ñëpp siggi képp ku koy bañ tamit bis booba na nekk bis buy tàng sa xol te doo ca am mbégte di ci ñaan tamit loolu bu yàggul rek am na ñu gisoon defoon naa ko sama biir kër ci yëg-yëg rek laa ko defe woon waaye nag bii yoon mbokk yëpp a ko yëgandoo ñu yëg ne 46 département yëpp am nay daaray alxuraan am nay soppee Ousmane Sonko am nay sëriñu daara am nay imam ñu bëgg boole dawla yi 46 département yëpp lu ko tàmbali suba àllarba alxames ba ajjuma jooju ñu def ko bisi ñaan waaye rawatina nag alxames gi ndax kenn ku ne mën ngaa beru ci sam néeg te yaakaar naa ne ku nekk ci ñun yaa ngi beru di ko ñaanal waaye jàpp naa ne julli beru dem ci mbooloo mi julli la yàlla gën a bëgg kon ñaan beru dajaloo ci mbooloo ñaan mooy li yàlla gën a bëgg
ñu bëgg a booloo ci biir daara ci biir jumaa yi képp koo xam ne da ngaa nekk Casamance nga am yëg-yëgu ne lii de man ñii di wax nii kat maa ngi ñoo ma bokk yëg-yëg am na numéro yoo xam ne danañ ko publier wala sëñ Mansour dana ko joxe su ko defee nga ne man de maa ngi Casamance danañ la wax ka ñu nekkal Casamance ak waa Casamance bu ñu ko bëggee def fan la ñuy daje. ku nekk Louga bu yëgloo ci numéro yi danañ ko ne Louga kat kii yu fa nekk bis nangam la heure nangam la alxames la gannaaw tàkkusaan comme waxtu wii buñ jullee tàkkusaan ca la ñuy nekk ba tisbaar ba timis ba gannaaw timis lépp nag loo xam ne dañ koy ñaana yàlla rek mën nañoo dajaloo def ko muy jàng ay yaasin jàng mu miitu tabat xulya lixlaas jàng alxuraan ba mat ismul jalaal bax-baxaa latif bàyyiwuñ dara lépp loo xam ne ba ci sayfi yu lépp loo xam ne daal am na cëslaay ci alxuraan ak sunna te yàlla ne jaar leen ca ñaan ma may leen ba ñu ku ca woote te ñaan ca li ñuy defit menacé wuñ kenn ndax mën naa am sax lii ñu yëg juge yi war a atte yëg nañu kon nekkul ñu ne dañoo woote pour dal ci kaw benn politicien ñaan ko mu dee wala dañuy dal ci kaw benn juge ñaan ko mu dee dëgg daal yàllaa ko moom te mooy alali yàlla képp ku bëgg a taxaw xeex dëggug yàlla gi yàlla boo jariñoo la tax nga koy xeex su fekkee dañ laa ger ngir nga xeex ko lañ la gere yàlla bu mu dem sa biir yàlla na nga ko yàlla boo ko jariñoo bu fekkee da nga koo def dañ laa woo wax ne nëbbal dëgg ngir ne kat da nga am wàccuwaay sàngam maanaam da nga la fal poste sàngam wala danañ la yéegee maqaama sàngam soo nëbbee dëgg gi poste boobee yàlla bu ci sawtaat dëju barke alxuraan te bu amee ba noppi maanaam saa bu nit toogee làq dëggug yàlla googu xeex ko ba tas yaakaaru askan bis boobee yàlla na nekk sag wëlbatiku di deltu gannaaw yaag sag njaboot ba mujj nekk ku kenn dul tuddati ci kaw suuf ba asamaan ak suuf raafal la ñi ngi koy ñaan yàlla mi nga xam ne am na kàttan gi am na sañ-sañ bi am na man-man bi ndax dëgg kat ku ne ko sañ a nëbbu ba mu des ab juge yàlla subhanahu wa taala li muy kawe ak li muy moom nit ñi d'accord na moom yàlla nekk ab juge toog atte parce que dafa jàpp ne yàlla ci boppam dafa jàpp ne ñaar rek moo tax nit war a atte mooy xam dëgg ba noppi nangu koo atte maanaam nangoo teg dëgg saa bu nit amee ñaar yii rek ku jekk la ci atte mooy xam dëgg tey jii ku ma yóbbu woon ci attekaay ba mën naa am nit di wax loo xam ne du dëgg ñàkk gu ma ñàkk xam looy réew mi dina tax du ma xam ba xam kii wax na dëgg wala waxul dëgg kon li jiitu ci attekat mooy na xam dëgg waaye ñaareel ba ca des moo xam ne mooy tax yàlla sax nangoo bokk ci mbir mi mooy nangu dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy gën nit ñi nangu na nekk attekat mooy toog ñaari nit jote mu atte leen kon keneen koo xam ne soobu nga ci yoon ba yàlla def la ab attekat bokk nga ak yàlla ab siis booy toog bokk nga ak yonent bi siis booy toog képp nag koo xam ne da ngaa foyee dëgg lu la yàlla teg jëlal attekat yi nag jàpp naa ne amul lu ñu leen di wax ñoom xam nañ seen liggéey waaye nañu xam ne rek Ousmane Sonko lépp lu nit di jël di ko teg ci kawam na ko nat na xam ne loo ko def nga ko waa réew mépp noonu la demee ndax moom li mu nekk ndimbalul yàlla subhanahu wa taala doo nga ko ci fekk bërki démb Macky Sall nii mu seqal wax ji taxaw na ca Kaffrine gii matul ñetti at ci gannaaw wax ne nit koo xam ne sa politique yëpp mooy topp internet bi di commentaire di kacc yaakaar ne yaa moom réew mi ba élection ya di nga xam ne amoo dara Macky Sall moo ko waxoon Sonko bu ñu demee tey ba élection yooyu mu ko woon nañ ca dem tey mu taxaw tax kanaare ne ko du ma dem ak yow élection war nañoo wax diggante bi lu fi soppiku ba mu tënku woon ko ne ko nañ dem élection tey nanguwut a dem ak moom élection kon lépp loo xam ne day suuxal doomu aadama baa mu koy suul baa mu koy tax nit ñi fàtte ko rek teg nañ ko Ousmane Sonko te teewul yàlla mi nga xam ne moo bind te moom kattan moo ko téyal boppam bokk na ci nag li tax suñu xel dal mooy ñii fi toog kenn koo ci mën a woo ci aw fen mu wuy si la amut kenn koo ci mën a fay mu lay waxal amut sëñ Tahiru mii ba ci imam Moustapha sëñ Dramé ma neen mi nekk parcelle imam sëñ Pa Dramé ba ci Ibrahima Dramé ba ci imam Dramé mii toog ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo nekk ci niti daara yi ak imam yeeg ñëpp bi Abdou Diouf di ne fii la leen fekkoon mosu leen a jaral dugal ci seen làmmiñ mosu leen a jaral dugal ci seen image bi fi Ablaye Wade yi nekk
fii la leen fekkoon mosuñu cee gis lu leen jaral dugal seen làmmiñ mosuñoo gis lu leen jaral dugal seen kàddu wala seen image di ci feeñ. tey bu ñu demee ba mbirum Ousmane Sonko xàmmeetuñu kuy politicien xàmmeetuñ ab muudu buy wut liggéey bu nekk bitim réew xàmmeetuñ ab journaliste xàmmeetuñ sëriñu tariixa xàmmeetuñ ibaadu xàmmeetuñ tiijaan xàmmeetuñ murit ñépp booloo am benn bëgg-bëgg am genn yëg-yëg mooy jël Ousmane Sonko teg ko ci bopp Sénégal jàpp ne loola dana jëriñ réew mi képp koo xam ne da ngaa bëgg a taxaw ngir salteel loolu na nga xam bu baax nga jël say responsabilité xam na am nga affaire ak ku ne loolu na nga ko xam am nga affaire ak ku ne te billaahi lasi laa ilaha illa huwa xeex bii ngeen di xeex Sonko du ngeen ci am ndam ci saahir du ngeen ci am ndam ci baatin billaahi lasi loolu moom mën nañ koo waat ci yàlla mën koo waat ci alxuraan ndax xam nañ li topp Sonko bu doon ay caaxaan baa ak fen duñ ko topp te mësuma fàttaliku ci histoire àdduna fu yàlla dajalee ay ndaw yaakaar loo leen dara ba noppi tas yaakaar ja loolu mësta am te lii nag yaakaari ndaw ñi la yaakaari góor ñi la yaakaari jigéen ñi la yaakaari sëriñ si la yaakaari nit ñi jàpp ci ñoom jub képp koo ci waxtaanal ci biir nekk dana la Sonko nekk sama biir xol loolu nag du organisation kenn du lu kenn yi may kenn bu doon bayre bu ñuy sangoo ñoo ko koy njëkk a sangoo bu doon ñaan gu ñuy ñaan ñoo ko koy njëkk a ñaan lu yàlla subhanahu wa taala di def ci téeméeri at yu ko neex wala ñaar téeméeri at yu ko neex mu sàkk ab jaam def ca moom la ko soob yàlla moo jël defam def ko ci Ousmane Sonko yàlla nag ba mu jëlee la muy def ci Ousmane Sonko ba mu jëlee la muy jël def ko ca yonente yàlla Muhammad téewut daa jël Abu Lahab teg ko ca wet ga ba mu jëlee la muy jël def ko ci Muusa daa jël Firawna teg ca wet ga kon jël li muy jël teg ko ci kaw Ousmane Sonko du teree am ñoo xam ne seen xol lëndëm na seenu fit dëgër na réere nañ yàlla bañ nañ lu baax ñu jàkkaarloo moom ne ko mbir mi du fi amee du caagi neet Ousmane Sonko dafa dem ci kaso bi mook ñoom Bassirou Diomaye Faye kon yéen ko nangam yonente yàlla Muhammad Makka la juddoo gën a bëgg Makka fépp te daa dem ba xat-xat jële ko Makka dem waaye tréewut ba muy demit la yàlla bëggoon ci moom génn Makka ak toog Makka ci yam am na Cheikh Amadou Bamba Xaadimal Moustapha mii dafa sanc Touba mu gënal ko fépp ci kaw suuf xat-xat yi àdduna tax na jëlee nañ ko fi ba génnee ko réew mi te tréewut lam doon samp xëy na samp ba tey dara fayu ko kon Ousmane Nelson Mandela bu ñu ko jëlee jël Mahatma Gandhi jël ñoom Ayatollah Khomeini amul benn nit boo xam ne da ngaa woote dëgg ga sedd ci say loxo ba nga xëy réaliser ko toog amoo ci benn problème loolu mësta am ku sañoon nag Ousmane Sonko du dem kaso ku sañoon kenn du tas parteem ku sañoon kenn du ko def lenn lu ko naqari doo ko bëgg ba noppi di ko yéene musiba waaye nag amul benn nit boo xam ne mas ngaa woote li Ousmane Sonko woote ba noppi maanaam amul benn jafe-jafe boo xam ne bu ñuy netti la sa histoire danañ ne histoire bi kat jafe-jafe yaa ngi nii Ayatollah Khomeini liñ ko arrêté wuñ ko Sonko liñ ko teguñ ko Sonko te mujj naa not ñooña ba not tubaab yi kon nag lii ñuy def tey yi lañ ci gën a am yaakaar tey lañ ci gën a am fulla tey lañ ci gën a am fit te tey lañ ciy gën a dox te wallahi yàlla ñun la àndal te liñ bëgg danañ ko am wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw jërëjëf